ci colloque nga benn réflexion boo ci defoon bu am solo et chaque jour soo xoolee kuy ñëw rek di nga ko dégg ci campagne bi candidat yëpp te la wax la oui l'indépendance de la justice c'est important wax mais ku toog rek da ngay accommoder wu ci système bi boobu gën a renforcer wu. dañuy wax rek gëmuñu ko. dañuy wax rek la ngay gëm da nga koy xam. ngay gëmee loo xamul ñu gëm yàlla dëgg gëm alxuraan dañoo jàng alxuraan xool si biir araf yi xool affaire yi xool secret yi si biir ba gis yàlla ndekete lee yàlla nii la waxee ñoom la ñuy wax xamuñu ko effectivement la justice doit être indépendante justice dafa war a indépendant mais indépendance justice mooy lan d'abord conditions yi nga xam ne ñay atte si la ñuy nekk conditions yi ñu nekk il faut mu nekk condition yu wér yu baax yoo xam ne ku ne dañ la tànn ngir sa xam-xam ak sa yàgg si biir parce que ancienneté dafa compter ngir sa xam-xam sa ancienneté sa mandute ak efficacité bi nga am sa métier ñu tànne la loolu wante lu ñu jox sa moroom bu toll ni yow war nañ la ko jox donc ñëpp mën a yem si corps bi ñaareel bi tam si formation bañ leen di former di leen ko jàngal ñu jàngal leen ni justice yemul si seen loxo kese waaw man dinaa wax souvent ay nit mu ne magistrat bi àtte na ma ne ko waaw bii magistrat bu àttee beneen si kawam day àtte beneen si kawam day àtte mais que mujjee bu àttee magistrat yi jeexal nañu avocat yi des avocat yaa ngi si ba tey ñoo ci ne sa commencement ba ñoo ci ne sa fin ba ñoo xam àtte fu ñu koy mujjeel ñoom xam ni ñu koy doxalee bon juge bi tam indépendance su boppam la parce que nit ku nekk yaa xam sa gore sa ngor boo tiimee sa wareef lu la si war nit ku ne nag yaa ngi foofu kooku alkaati bi la juge bi la avocat bi si boppam avocat profession libérale mais boo janoo sa client war nga ko wan luy justice balaa ngay dem parce que sa client mën na tooñ ñëw di la dugal si lu mu tooñ pour nga défendre ko ab tooñam boo koy défendral waneen ne moo tooñ ba pare rafetal tooñ gi pour lañ koy teg nekk lu oyof mais doo ñëw xàppati ngàppati ne dañ koo tooñ avocat tam dafa am moral magistrat am moral greffier am moral huissier am moral mais yooyu dañ ko jàngaleetul nag man maa ne jàngaleetuñ ko dañ ko war a jàngalee indépendance justice foofu lay dooree si jikko yi ak moralu ña nga xam ne ñoo si ne ñëpp nag du magistrat bi rek de ku ko wax juum nga de man maa ne ku dee magistrat bi rek la juum nga justice c'est pas le magistrat c'est le magistrat c'est l'avocat c'est le greffier c'est l'huissier c'est le notaire c'est le commissaire-priseur buñ ñu dajalee ñun ñëpp ñooy justice kenn ku si nekk da ngay am cër am wareef am ñëpp ñu bokk ko ñu soog a wax indépendance de la justice parce que tam la tax ñuy xeex indépendance justice bi tey justice appareil bi mooy appareil yu magistrat yi kese waxuma avocat yi de appareil yu magistrat yu kese dafa dépendre si président de la République qui est le président du Conseil supérieur de la magistrature bon magistrat yi yenn yi di xeex loolu ñenn ñi waxuñu si dara am naa sama opinion man lan mooy sa opinion sama opinion mooy man buñ ma laajoon dama naan président de la République du jóge si nekk président du Conseil supérieur de la magistrature mais décision yi nga xam yëpp dañ ko war a jël collège yu magistrat ya fa nekk ñoo koy jël soumettre ko mu am droit de veto comme Nations Unies droit de veto ba fa am parce que président de la République moo xam lépp ba Sénégal jeex moom kese moo am position ak possibilité xam lépp ba Sénégal jeex moom kenn rek moo am possibilité mën a xam lépp waaw ki mën a xam lépp nga dénk ko presque lépp kooku bàyyi ko mu xool tur ya nga joxe ndax la muy xam sa xamu leen ko rek. mais dañuy ragal mu utiliser ko aussi pour des règlements de compte politique. loolu nag mënuloo am nit ku mu doon c'est doo ñaaw njorto si moom bu fekkoon man tey may président de la République man nga ma wax loolu tam
boo ko defee. dama ko dul def. waaw boo ko defee ma wax la ko. ah mais xaaral ba mu def ko kon xaaral ba président boobu def ko. président boobu. bu ko defee non waxuma kii fi nekk waxuma kii fi nekk. waaw on est en train de parler de généralité de règle générale. tudd ñu benn président. on parle du conseil supérieur de la magistrature on parle justice la ñuy waxtaanee fi mu nekk waxtaanee ñu benn président bu mu doon. mais man tey su ma doon président de la république du ma def loolu. lu ma maa la ko wéral sama bakkanu doom du ma da ko def. jamais bu ma nee déet am na lu ma xam parce que man nekkoon naa vice-président du conseil supérieur de la magistrature en tant que garde des sceaux. dem naa conseil des supérieur de la magistrature proposer benn magistrat pour mu nekk lii président de la république dama déet c'est la seule fois mu ne ma déet ma bàyyi dem un mois après ma dellu soit avec le même nom il était gêné il m'a dit oui parce que Abdou Diouf la Abdou Diouf il est discret il est bien il est doux mais ba ñu nommé kooku man sama bopp am na dem naa ba rus la ma andiwaat affaire bi parce que président bi ma ne woon déet la peut-être am na lu ma xamoon si xaw ma ko man côté boobu rek laa seet nee na nekk président du conseil supérieur moom président bu mandiwul nag bu élection jotee ñu dàq ko loolu la ñuy fale président ah loolu bëgg ñu def ko. jërëjëf si nag bëgg am wàllu yu am yàlla président de la république yàlla du doon sama président ba na tukki daf may suul rek doon sama président de la république nit ay doon sama président nit kooku nag bu amee jikko bu nga doon am yaa ko fal naxante lax moom ba bés ba jot nga jële ko fi. addina bi ba mu jeex dëkk yëpp noonu la mën a demee nag nit la ñuy jiital. nit dong nga mën a jiital si yaakaar. nit dong nga mën a jiital si yaakaar. si teg nag ay règles yoo xam ne la nga yaakaar règles yi war na mën a tax nga de dina am règles yooyu nag mooy wax ji pour man règles yooyu mooy wax ji loi